probio naturel mbokk yi seen jaaxle jeex na ndax probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bi maa la ko wax probio naturel daf leen indil probio naturel alde muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk probio naturel simpi bi nag bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafara mbooleem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am maa la ko wax mbokk yi probio naturel bii ngeen doon xaar muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bii bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci probio naturel alde bi wala bokk probio naturel simpi da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76 ma baamtuwaat ko 78 524 76 76. weeru koor de yegsi na diggaan gu bëri na tànge mooy weeru mbégte weeru yërmande moo gën ci weer yi kooro jàmm ak tawfeex la leen di ñaan alhamdulillah man maa ngi santaat bi ñu yàlla mayee ñu dundu fekke waat santaane yàlla suñu ngëneel dañ leen ko def ñu looloo ñu waar assalaamu aleykum aleykum yee assalaamu aleykum aleykum yee assalaamu aleykum aleykum yee assalaamu aleykum aleykum yee allo Soda ana Marie Rose ana Mami Rose Ndiaye neexoon nag xoolal géej na maa woote na mu naa ko de waaye Soda ay borom Amérique ngi noonu waaye ummi borom Amérique ay cay ndeysaan waaw keroog Abdourahmane wax na ma ko waaw Abdourahmane wax na ma ko de ndeysaan waaw ndeysaan sant yàlla rek waaw keroog li nga mu yónnee woon Abdourahmane yónnu naa Modou Thioune dem na récupérer ma ko waaw booy Modou xam nga ko vulgarisateur bi booy bu baax waaw kan neel Mami Rose bu mu def loolu di loolu kenn du ko def nee ko munul seral sama xol 2 fois ci weer bi munul nekk bu tàng man nag su ma kontaanee damay jooy de seet ndeysaan bilaay Mami Rose yow yaa ko ummi Amérique benn ngeen si man Abdourahmane moo ma leen boole waaye kon yéen waaw ana Jawara wax mi ngi doon wax ana weer bee rek ngay yónnee ma tamit Abdourahmane day jox ma yow itam ngay jox waaw ndeysaan sukar koor bi ndey sukar koor bi waaw ndeysaan Abdourahmane jox na ma ummi Amérique jox na ma waaw jërëjëf kon dinaa ko xaar maa ngi woo Modou Thioune muy dem ku da nax moo xoolal boy xoolal cakas man duma sa morom de taw yegoo réew mi di tëj ngay wax ay téléphone Mami Rose ak Ami Rose boo ma fekkee may wax téléphone tubaab dafa wax les civilisations augmenter les valeurs de l'homme doo service nga taxaw xaar ma nan la service te koor gi toj fi mu ne ku wax di tey sax am nga ko lan moo xew laa ilaha illallah kaw ka xanaa am na pàcc yoo xamante ni koor gi sax jéggal na leen ko lan moo xew dama dalee woor ba léegi maa ngi dis weeru koor gu am basket gars yi di basket ci biir koor gi loolu mooy tax nga yàq sama téléphone
yow damaa doon ko tonton dafa laa ilaha illallah xuloo bu ngandi wel ji ma yor sama nopp dërëm ak semu xuloo bu ngand ma naan waa ñii lu ñuy wax ma yor sama nopp xam fi ni liy toj dëkk bi dërëm dafa ëmbal Aïssa Diop biir bi nee na subhanallah ambula doom ay xanaa déggoo lu may xalam man doo ko xam baax na tey sa muuti lay bi man dama xamul man dama war cakas li ngay fen tayloo cakas li ngay génne sa làmmiñ bi tayloo cakas am na loo xam ni soo ko munee sax wax sax nga munu ko xool suñu yàlla suñu borom bii nga xam ni moo wàcceewu koor bi nit ñi di woor cakas koor nekkul lekk rek koor nekkul naan rek koor nekkul loolu yëpp koor nekkul mbërëb fu ne ngay naka di jël deru ni man nag génn ma si yooyu jorom lu mu def semu lu mu def keneen lu mu def ñoo xam man demee woor te ma bugg yàlla nangu sama koor kaaw baax na yaay mel ni kuy dàq sa bi xam man tenuma mais munu ma kaa téye mun nga yóbbu ko feneen foofu munu loo ko téye man de nga koy téye sama côté parce que li ngay fen munu ma ko téye man mii nga munoo ko téye man munu ma téye li nga may wax munu ma ko téye kon demal sa yoon ngay jël mburu ta yoon jëluma dara demal jëlee kurasa jëluma 300 bagat su ma la wuyoo miir bii mooy wuyu waaw baax na boo ndogwul si yow la ok kii mbajam bii rek moo ma jaaxal man soo tawtee doo dox de fen rek lay def Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, Borom Tawfeex vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, Borom Tawfeex, seen àddina day gën a fe. Aïssa maa bëggoon tey ñu waxtaan ci njëkk ak teraanga maa ngi lay masawu coono di la jéggalu di la baalu àq ndax li la dal nii dara gënu ko métti dara métti na ñaaw na bi ci des mooy man yow xam nga ku la bëgg laa te fonk naa la lool te bu ma sañoon wax dëgg yàlla sama soxna ngay doon te it loolu laa bëgg waaye xam nga nii nga mel nii man neexum te man kilifa laa ci koñ léegi nag dama la doon jox sama benn xalaat rek mooy dama bëgg ëmb bii la dal nga jéem koo yàq soo ko yàqee ma takk la coow li jeex su ko defee ñi doon yaakaar ne dama la ëmbal yooyu yëpp boobaa ñoom dinañ mën a tëj seen làmmiñ mais xam nga ni lii su gënee jëm kaw loolu sa defet la sama defet dërëm yow sa kilifa bi nga nekkee ci koñ man lan moo ci sama yoon may wax ngay taxaw naan ma ay yàq ay ëmb waxuma benn nànk yaa ma fekk ba sama biir kër xolee ëmb bii du mës a yàqu te lii ci kàttanu yàlla day juddu muy dox di daagu nu mu ko neexee nga koy téye yow ni ma ko bëggee waxuma nànk damay yuuxu sama kër laa ne yow yaa bon yaa yées def li ngay rafet naa ma naa yàq sama ëmb may ma sama jaam yow ñaata at nga nekk sa jabar lu dëgër sax mënoo ko am nga ñëw am ko fii di ma xay waxu yàq ëmb loolu laa bëgg nga teg ko ci suuf te damaa bëgg nga noppi yow xam ko kanamam gi mel ni pain wala mu naa ma ay yàq ëmb man su ma naan la yàq si ëmb bii ngir yow yaa tax ma koy wax bàyyi du man parce que yow lii gàcc la nga génn ko ci mbedd mi dégg nga
gàcce la ci yow gàcce la ci man yàqal ëmb bii lii demagul fenn. ma ne gàcce weesuwul ñuy demalante ci weeru koor dërëm yaa ngi may bëgg a neex de. léegi yow doo yàq ëmb. musuta yàqu lii du mës a yàqu. boo ko yàqul duma la takk de. dërëm yow yaay ki may takk. te lii day déggoo ma de yow yaay ki may takk yow. waaw dañ koy dindi. yow dimbale ma dërëm may ma jàmm yow. la yow kii li ngeen di nekk fii di yuuxu lan la. xanaa kii. kii si lan. def li may def ba pare naa ma naa yàq ëmb bi pour lan. waa jugal lii du problème moo jigéen ak jigéen góor ak góor a koy ne musu te biir tëddal dama nga tëddi sees yow ku baax li nga yebe nit ñi lan laa bëgg a xam man mooy lan ba nga def sa njombe doyoo tut nga ñëw naan ay yàq biir yow wér nga wala wéroo def nga sa bu ne weng waxatuñ nga ñëw di ci dolli beneen xale bi danga koy takk de kii bul dóor bul saag américain la indil di nga ko dégg de boye boo nga teel koo assumer fii nag te teel a assumer say responsable te xam ne bébé bii bu soobee yàlla dina nelawee sa fii dina nelaw ci sa mbagg mii de. yow yaa may takk no di nga ko takk far force amul ay neexal man neexaluma la de neexaluma la naaxaluma la loolu mooy wax ji te à partir d'aujourd'hui fii si fu duggati di wax ay wax yàq biir dégg nga doo la daan teg doo principal ba yàq ay biir dégg nga ma wala déggoo ma laa boo moytu dinaa la fi ñus yu la bett nag maa ngi lay lemtu rek boo foogee ne dangaa am doole amoo doole damay ñaf sa xoon ba nga xam ne ñaf naa sa xoon imbécile li nga xaar bi di nga koy aayoo nen ba ñëpp xam ne yaa ngi koy aayoo nen. Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, borom tawfeex, vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, borom tawfeex, seen àddina day gën a feex.